bu soobee suñu borom dootoo dugg ci dara muy jafe moom amul dara ci àddina loo xam ne da nga ca duggati muy jafe lépp loo soobooti rek di nga gis ne suñu borom subhaanahu wa taala dina la ci defal ndam dana la ci defal réussite waaye dana la ci defal it ak ubbeeku. ma profitoo baaxee ko ñi nga xam ne dañuy def bac ak BFEM baa ngi dëgmal waaye bac bi itam mi ngi dëgmal yaakaar dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. beneen bi ci topp Maaw Cissé muy kuy wut place wala ngay lijjanti mbir mu jafe dafa am place booy lijjanti moo xam ndombal tànk la moo xam jëmmi ab place physique place bu tege boo xam ne da nga koo bëgg a lijjanti wala boog position boo xam ne da nga koo bëgg a am ca fa ngay liggéeyee te loola xaw a dëgër bindal suyina 70 fois suyina nag ñaar la ci alxuraan muy suyina lillazina kafaru ak suyina linnaasi suyina linnaasi nag laa bëgg a wax muy zuyina linnaasi hubbu sahawaati min annisaai wal banina wal xanaatiiril muxantarat min aldahabi wal fiddati wal xaylil musawamati wal anhaami wal harsi dalika mataaxul ayaati dunya wallahu hindahu husnul maab suyina boobu ngay bind 70 fois mu di juróom ñaar fukki yoon boo noppee wutal sànqal ñiy dëbbu ak ñiy defar sunguf ak laaxu sànqal am na laaxu sànqal Maaw Cissé xam na ko dégg naa laaxu sànqal mas na koo jaral mu doxe géejawaay ba Padois waaw te booba dégg naa jenn bàjjanam ju ne ko woon day togg laaxu sànqal suba ndékki mu xëy amut lum paase mu doxe géejawaay ba Padois ngir lekki laaxu sànqal kon kooku xam na sànqal léegi nag boo wutee sànqal nga dem ci këri xorondom nga sotti ko fa boo ko fa sottee nga ne bismillahi jënde naa ko sànqal si ak turu yàlla wu màgg wi nga daal di tibb ca suuf sa boo tibbee ca suuf sa nga boole ko 70 suyina ya nga bindoon nga di ko sangoo altine bu nekk ak alxames bu nekk bu soobee suñu borom dootoo dugg ci dara muy jafe moom amul dara ci àddina loo xam ne da nga ca duggati muy jafe lépp loo soobooti rek di nga gis ne suñu borom subhaanahu wa taala dina la ci defal ndam dana la ci defal réussite waaye dana la ci defal it ak ubbeeku lépp loo duggandoo ak i nit it yaa cee jiitu rawatina muy concours ma profitoo baaxee ko ñi nga xam ne dañuy def bac ak BFEM baa ngi dëgmal waaye bac bi itam mi ngi dëgmal yaakaar naa bac bi mooy jiitu yéen ñii di waajal bac bi ak BFEM bi fexe leen ba lii ngeen def ko te sangu bi mettiwul chaque lundi et jeudi alxames bu jot ak altine bu jot nga sangu ci boo xëyee sangu bii nag suba la parce que jalbu la waxoon naa leen lépp looy sangoo ci àddina lu jëm ci wàllu luy xëcc suba nga koy sangoo la matin waxoon naa ne lépp looy sangoo mu jëm ci luy dindi ci sa yaram guddi nga koy sangoo waxoon naa leen lépp looy sangoo mu jëm ci wàlluk pal wala ci wàlluk daraja wala ci wàlluk yëkkatiku wala ci wàlluk bayre ak ndombal tànk digg bëccëg lañ koy sangoo loolu bàyyi leen ci xel am na solo bu dee ci wàllu wërsëg ak ubbeeku suba lañ koy sangoo bu dee kaaraangeeg muslaay guddi bu dee ak pal ak yu ni mel digg bëccëg wala yëkkatiku loolu bàyyi leen ci xel léegi nag kon lii la matin nga koy sangoo la matin buñ ko waxee mooy à part jullik suba ba keroog 10 heures wala 11 heures di jot loolu lépp ci suba gi la waaw ba keroog yor bi di dugg daal loolu laa bëgg a wax kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax xam na solo waaw bu soobee suñu borom boo ko defee lépp loo dëgmal ci concours wala looy lijjanti wala place wala ndombal tànk bu ci yàlla àndee di nga ko jot waaw candidat yi nag yaakaar naa mën nañ koo def tay la lan tay la sodi yaakaar naa tay la ñu dese waaw candidat yi kon mën nañ koo def tay candidat bu bëgg a falu rek dawal bind sangoo ko tay kon waaw mbind mi nag xaw naa sakkan tuuti ndax suyi na la 70 waaw xëy na boo takkee 5 millions teg moom di nga gis ku la ko mën a bindal léegi moom waaw moom dog sax lu ko def far boo moytuwul waaw